seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel maaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu. bi
ku baax Mbaye Gueye ñu ngi présenté bu baax a baax waa daayira Tasawudul Karim nga xamante ne ñoo ànd ak Serigne Abdou Wahab Mbacké ci liggéey bi xamante ne dipp ba ñuy doon ay ndaw daal lañ ci nekkoon ba léegi nii nekk ci daayira bi bu baax a baax sëñ bi ànd seeg ñun ngir jëmmi yàlla ak Serigne bi tey nag ci bisu Laylatul Qadr bi nga xam ne ñu ngi ko daan amal chaque at ñu ngi koy amal chaque at ren ñu amalee ko nii tamit chaque at ñuy gën a avancé di gën a yokk ngir Serigne bi ñu defoon tey ji liggéey bu mag a mag ci daayira bi nga xam ne tey xëy na dafay teel a ñëw 8 heures la fi ñëw xëy fi nekk ci liggéey bi wàllum xollim soble beeg wàllum xolli pompiteer yeeg yeneen ak yeneen ci liggéey bi yëpp daayira bi taxaw na ko bu baax a baax a baax ba macha allah ñu ngi sant yàlla bu wér a wér ñu nekk nag ci weer wi nga xamante ni weeru bi yërmande la nekk ci ngir sëriñ bi ngir liggéeyal sëriñ bi lu rëy ngir sëriñ Abdou Wahab Mbacké ndax sët sëriñ Tuubaa la te dañ koo sopp loolu te bëgg ko nga xamante ne daayira bi ñu koy tuddee Tasawudul Karim yàgg na lool ñu ngi sant bu baax a baax tey nag gis ngeen bâche yi nu mu demee ni bâche bi fii suuf nga xam ne waa daayira bi ñoo fa war a organiser ñoo fa war a xewloo ak yeneen i nit nga gis ni tamit bâche bu nekk ci kaw sunuy gan yeeg maara yeeg yëpp fa la leen war a dalal nga gis na ko soxna yi organiser ak nañ ko war a dresser toppatoo ko bu baax a baax a baax a baax jëwriñ Fallou Bey moo nekk ni sama wet ki si mel ni Fall Batal Gueye nga xamante ne ñoom ñëpp ci megi daayira bi lañ taxaw nañ ndaw yi bu baax a baax soxna yi tamit ñu ngi leen di sant bu baax a baax ñoom ñëpp ñu ngi taxawu daayira bi bu baax a baax a baax a baax ndaw ñi tamit nekk ay ndaw yu ñu yombalal liggéey bi ñu xëy suñu yaay yeeg ñëpp nekk si nga xam ne Laylatul Qadr moom dañ naan chaque at day gën a avancé bu baax a baax a baax a baax a baax ndax yoonu sëñ Tuubaa moo mel noonu amul lenn loo xamante ni dëggal nga gëm bëgg ba pare jëf avancé amul maam nga bëgg nga avancé rek nga xamante ni am ngay mën a dellu ginnaaw amul fenn liñ ci def lépp chaque at ñi ngi gën a avancé chaque at ku fi ñëwoon daaw ren ba nga dikkee fekk nga fi ab soppeeku bu baax a baax a baax a baax a baax a baax daanaka daaw waaw objectif daayira bi maam mooy ñi nga xamante ne waa daayira bi nar nañ ko dem nañ ba nga xamante ne dinañ dem ba nga xam ne ay jamono ci kanam bëgg nañ baax lépp lu jëm ci wàllum Laylatul Qadr bi sëñ bi doot ci yëkkati benn addiya di ko joxe ñun waa daayira bi ñoo def lépp ñun waa daayira bi ñoo def benn ni sax xaajat bi bëgg nañ xam nañ ni waa daayira bi ñoo def lépp liggéey beeg yëpp waa daayira bi ñu ngi ci kon ñu ngi sant yàlla ak Serigne Touba bu baax a baax moom mi ñu booleeg Serigne Abdou Wahab ñu ngi sant bu baax a baax
wasalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum mbokki jullit yi maa leen nuyu bu baax di leen def seen wàccuwaay di leen sant di leen gërëm bu baax yéen di fi teew ñëpp góor ak jigéen waa daayira Tazawudu Karam ànd bëgg a liggéeyal sëriñ bi di si mel ni ñun ñëpp mag ñeeg ndaw yëpp di liggéeyal sëriñ bi di ñaan sëriñ bi yàlla na ko fi yàlla bàyyi ak jàmm ak salaam te dem nañ tamit ba nga xamante ni bëgg nañoo jël daayira bi teg ko suñu loxo comme ça lu si nekk rek ñun ñoo koy defal suñu bopp li si mel ni wàllum baaseeg yooyu yëpp bëgg nañ sëriñ bi dootu si defati comme ça li nga xamante ni moo di xaalisam lépp ñu def ko tamit mag yi daayira bi tamit nekk mag yu am jom ñoo xam ne seetaan ñu gën ay benn yoon lu si nekk ñu ngi koy def li si war lu si mel ni jëwriñ ay mbeen ak ndégee sekk ak Fallou Bey ak ñoom ñëpp du ma limee damay juum ñoom ñëpp ñu ngi nekk si liggéey bi seetaan ñu ni benn yoon waaw ak la naat ah benn yi ñu ngi ko waajal ñun dañoo jug pour liggéey sëriñ bi li si nekk fas yéene nañ koo def danga dogu bu baax a baax bëgg nañ tamit ku fi jug doo fi jëlee naan waa dinañ dereesal lu baax loo xam ne ku fi jug doon ndoguwuma ku fi jug tamit doon lekkuma danga naan ba mandi danga lekk ba suur dinañ dereesal loo xam ne koo gis sa xol dina kontaan danga bég sa xol dina bég bu baax a baax di leen nuyu yéen ñëpp waaw jërëjëf sant naa waa daayira bu baax a baax foofu magi daayira bu baax a baax parce que bu ñu demee ba yegg si fii ñoom la ndax daayira bi tolloon na ay temps yoo xam ni kenn gisatul woon daayira bi ñun ñu nekk bëgg a yëkkati daayira bi def ko comme li mu bëgg mu yegg fa daal. ñuy delloo nuyoo lu bari bari waaw xanaa ginnaaw bu ñu nuyoo sëriñ bi nuyu njabootu Cheikhul Khadim gi nga xam ne ñoom lañ fekk ci barab bi te jëmmi sëñ bi tax leen fee teew ngir màggal guddi gi ak it fesal seen diggante ak seenu cofeel ak sëriñ Abdou Wahab Mbacké mi nga xam ne ku ne xam na ko mu bokk ci njabootu Cheikh Massamba di doomi sëriñ Modou Faty Khary waaye it sëñ Modou Faty Khary fonkoon ko lool ba tuddee ko koo xam ne ku mu fonk la muy sëñ Abdou Wahab Diop moom Cheikh Ibrahima Diop Al-Mashari ba noppi it jox ko mu jàngal ko alquran yar ko waaye nag moom ci jëm boppam mu yor jikko joo xam ne ak mbaaxam goo xam ne am na loo xam ne jikkoom ak yitteem moo ko may te loolu saa boo dikkee ci bis bii da nga gis ne feeñ na fi bu baax a baax mbooloo mi bari na lool foo sànni mbàtt mu takk njabootu Cheikhul Khadim gi it gis nañ ne kenn desul waxtu wu nekk nit ñi ngi ñëw di dugg ak a génn boo fi ne jàng tuuti rek nit ku baax fekk la fi boo fi ñëwee fekk fi nit ñu baax ñi ñi ngi nuyu Serigne Cheikhouna Mbacké moom sëñ Sidim sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne yàlla dogaleen mi ngi nii ci jataay bi sëñ Abdou Lahad ka di sëtub Serigne Moussa Ka moom it mi ngi nii ci jataay bi ak Serigne Mbacké Madina moom sëñ Dame Atta ñu doon njabootu Cheikhul Khadim goo xamante ni sëñ bi moo leen yëkkati te kenn ku ci nekk rek jikkoy sëñ bi akub taxawaayam aku yëgam aku melokaanam moo la indi fii ndax Cheikh Mouhamadou Moustapha moom Serigne Touba daana wax naan fu lu baax nekk ku baax ko fa def waaye bu fa saxee ab defarkat moo fa nekk sëñ bi nag daa doon ab defarkat fa mu nekkoon yaroo fa muy ko sëñ Abdou Wahab Diop moom Cheikh Ibrahima Diop Al-Mashari yi ba fi may wax yow ni kenn jéppiwu ko fa ñëpp ay soppeem lañ ay taalibeem lañ ñoom ñëpp kenn desul kër gi ñu ngi fi ci bëccëg ak ci guddi gi yëpp waaye kër Cheikh Massamba ak néegu bi nga xam ne moom la duggee moom ci buntu Cheikh Massamba muy kër Cheikh Mouhamadou Faty Khary ñim bokkal ñi ko mag ak ñim mag ñëpp naw nañ ko rafet lu jikkoom muy ku baax ku tabe ku yaatu ginnaaw koo xam ne boo fi dikkee jataay boo fi am lu mu gàtt gàtt teraangaam topp la man am naa fi ñaari yoon tey jii maa ngi foon ci bëccëg gi maa ngi waat ci guddi gi bi ma fi ñëw ci bëccëg gi samay kilifa laa fi àndal ñoo xam ne ñoom ñii ñoo nekkoon jëwriñam ca alxuraanu karim ak ca daara sëñ Abdou Wahab Diop waaye kenn ku ci nekk boo ko dee dégg te xamoo sëñ Abdou sax da nga koy bëgg te gisagoo sëñ Abdou ci jikko ju rafet guñ lay wax ci moom ak melokaanam ak mbaaxam ak baatinam ak fonkam ak doomu aadama ma ànd fekk samay kilifa ñëw fi ci bëccëg delluwaat bi ma noppee ñëwaat fi sama teewaayu bopp boo xam ne sama diggante ak sëriñ bi la sëñ Cheikhouna mii kasaalika naka noonu loolu nag waxi kese du ko maye waaye ay jëfa koy maye te sëñ bi du ab waxkat waaye ab jëfkat la
mu doon ab jàngalekat yi nag koo xam ne saa boo bokkee ak moom ab jataay da nga dolliku ci kàllaa moom dolliku ci am xelam waaye dolliku it ci ak roy ci ak jikkoom loolu mën nañ koo wax seede ko ci sëñ bi bis bii it jaral na ko lu ne alalam du ko fekkee lennam du ko fekkee bu dikkee ku fi ñëw nga bég Sëriñ Tuubaa bég loolu mooy li nga xam ne mooy doon yitteewam ba bis bi jàll kon loolu nag ci lañ nekk ak moom ànd ko ak moom sëñ bi ñi ngi lay ñaanal fan yu gudd wér gu yokk nga yàgg koo def li samaam di séddale bu la ci kenn ëppale yàlla na la samaam liggéeyloo te gërëm la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi nuyu bokki jurit yëpp di leen jaajëfal di leen ndokkeel ci bis bu tedd bu am solo bi waaye itam di jaarale nuyoo bi ci sunu mbokk sunu wóllëre Serigne Abdoul Wahab mi nga xam ne moom la ñu fekk si tey ci bis bu tedd bu am solo bi nga xam ne ngëneelul bis bi ak solos bis bi yàlla sunu borom moo nu ko wax ci alxuraan ndax genn guddi goo xam ne gën na junniy weer te junniy weer ku ko doon xayma juróom-ñetti fukki at yi dana tegal kon noo ngi sant yàlla ci ñëw gi nu ñëw fekk si ko ci dundal gi muy dundal bis bi di ndigalul yàlla akub yonentam sallallahu alayhi wa sallam waaye itam nag di ndigalul sëriñ bi fonkoon bis bi lool moo gàmm ak bisam bu mag bi nga xam ne mooy màggal donte bis yëpp lay dundal moom waaye nag bis bi da ko fonkoon lool looloo waral itam woy juróom sëñ Modou Fati Xari amoon ci jagle ci dundal bis bii daan ci daj lu ne ba ñëpp xam ko ci mu ràññi ko ci lool niki noonu it soxna Maymunatu as-Suxra xam ngeen ko ci bis bii moom itam noonu la koy dundalee tey ak njaboot tamit di ko taxawe sëñ Modou it noonu la ko ak njabootam di dundale sëñ Abdoul Wahab mi di kenn ci ñoom fonk ko lool di sunu wëllëre di ci daj lu ne it ndax dana nuy jokkoolu bare bari ñaare yim ci def ak ni mu koy dundalee lépp daf ma koy wax bis bi ak bisub sëriñ Massamba bis la yum fonk di ko dundal di ko taxawe di ko bëgg lu baax nag ñu jàpp ci moom yii may bëgg a tudd benn muy am kóllëre te mën koo sàmm lool xamante gi yàgg na lool waaye booba ba léegi wenn melo la noonee nu ko xame woon ba léegi du soppiku mukk waaye itam nag ci bëgg lu baax ak murite bokk na ci liñ ko gën a jàppe murite goo xam ne jaxasoog biir moo tax nu xam ko waaye du dànd gi du it wax ne da cee bokk rek waaye dañuy waxtaan léeg-léeg ñëpp tëdd ma ak moom rek nuy jokkoo ci téléphone ci waxtaan yu yàgg a yàgg nu xam pëstéefam ak bëgg lu baax ak yi muy sasoo ci biir kër sëñ Modou Fati Xari kër sëñ Massamba yooyu yëpp nu gis ko mu di ci waxtaan ak nun nu xam ak muriteem ak bëggam lu baax waaye itam nag roy mag ña maanaa cosaane maanaa di dox doxiinu mag ña loolu it bokk ci ay jikkoom waaye itam di ko woyof gi moom day mel ni mooy chanram nga xam ne boo ñëwee wala nga ne rëms la sax ci aw dundinam boo ñëwee moom ngay njëkk a gis mën ngaa ñëw di ko dégg aw turam ñëw fekk ko ci ëtt bi wala digg kër gi wala ci biir nit ñi muy waaxoo ko jóg ka jàpp ci mbirum nit ñeeka
mën nga ko fekk sax muy baleel boppam loolu lépp nag di wane rek ne doomu aadama ak cër bu mu mën a am muy cërub xam-xam cërub juddu cërub wilaaya cër bu mu mën a doon bu àndut ak woyof mar day taali daanaka lu dal iblis rek ñàkk a woyof moo ko yóbbee ndax rëy day mbub moo xam ne suñu borom dafa wax ne mbubbam la bu bugg caa gis kenn ku ko jege moo tax moom melowoo wi wu màndargaw la ci moom te di bunt bu jafe te am solo Seyd Abdul Xaadir Jilaani dafa wax ne bi muy jóg jëm ci yàlla gis na bunt yu bari gaa yu baax ya taxaw fa waaye mu gis ne buntub toroxlu wéet na lool mu jaare foofa buntub toroxlu day bunt bu gaaw te jafe te metti te doy waar a Cheikh Ibrahima Fall xam ngeen ko ci wet googu it ak fam ca toll ak gis nga fii aw turam toll kon moom itam lu ñëpp xam la loo xam ne aw dundinam la la ca toppit mooy liggéeyal yàlla ci jaam ñi ni kii nga xamee ne sëñ Modou Fati Xari daf ko daan def di liggéeyal yàlla ci jaam ñi ci faj seeni tawat day lu am solo ndax sëriñ bi dafa wax ne ibaadatu rabbil aalamiina ak xidmatu rabbil aalamiina fil aalamiina du benn ibaadatu rabbil aalamiin mooy li ngay defal yàlla sun borom ci jaamu yàlla rek sun borom moo ko jagoo mënoo koo defal keneen sañoo ko defal keneen waaye itam nag soo ko defaloon yàlla ba noppi itam jëriñu ko dara ku la ko delloo woon it doo ko mën a jariñoo boo julli woon ba noppi ñu jël julli gi jox la noo koy def kon ibaadatu rabbil aalamiin mooy li ngay defal yàlla sun borom di ko jaamoo waaye loolu nag dafa am ay waxtu am ay jamono bu dee julli tisbaar takkusaan timis gee xëy na ak nawaafil ya cay tege am na sax waxtu yoo xam ne doo ko ca sañ a def ci boo bokkee ci ngërum al imam Malik bu dee tabaski wala kori wala aj makka lu ci ne dafa am ay jamono yu ñu koy def kon daal ibaadatu rabbil aalamiin du saa yu la neexee dafa am nu ñu koy defee mu ne nag waaye xidmatu rabbil aalamiin fil aalamiin nag moom amul waxtu amul jamono da ngay xëy suba ba jant bi so rek mooy liggéeyal yàlla ci jaamam ñi mooy li ngay defal yàlla te muy dellu ci jaamam ñi nga xam ne ci jaami yàlla yi lay dellu loolu mooy xidma bunt boobu nag day bunt bu yaatu bu yéeme bu doy waar Sëñ Abdu nag xidma boobu daf caa nekk benn bi mooy fajal nit ñi seeni tawat maanaam tawati yaram ak yooyu xel ak xol ak ruux yooyu yaram yi li tax mu am solo mooy nit ñi suñu wérul teluñu ko li jaamu yàlla di am solo lépp duñ ko mën a def na mu ware mu tànn nag liggéey boobu ginnaaw ba mu ko gëstoo jàng ko ba noppi donn ko itam suñu borom may ko ci jagle muy soxlay nit ñi ak seeni tawat te da koy def gudul defuk lii xew ci jamono muy publicité ci mbaali penco yeeg jokko yi ni ki réseaux sociaux yi ñu bare bare na nga leen ciy gis ñuy coow di wax luñ man te mën naa am sax du demee noonu waaye moom yàlla may na ko ci jagle waaye nag du ku koy tasaaree ka wax waaye tànn googu mu tànn daal di liggéeyal jaam ñi te du leen ci fayu loolu lu am solo la di ko ñaanal suñu borom defal ko ci kàttan aar ko musal ko àggaleel ko yéeneem wéyal ko liggéeyam mag ñoo ñi nga xam ne loolu mënu fee ñàkk jamono ju ne dafay war a nekk ay nit yuy jàngale xam-xam ay nit yuy yar nit ñi di leen tërbiya di defar seeni roox di defar seeni xol waaye itam nag ay nit yuy saafara jàngoro yi waaw jàngoro yi yaram yi yooyu xol yi yooyu roox yi waaye itam nag jàngoro yi kaw yi nii ki nga xamee ne médecin yi nit dina jàmbat dara ñu bindal ko dara mu dem naan ko mbaa mu
jël dara lum pikiroo wala yu mel noonu yëg cag tan yàlla mii maye loolu noonu itam la ko mayee ci daara ji am ay tegtal yu am solo yoo xam ne itam nit dana koy jaaxle ci dundam mu dem ci jaamub yàlla ci xam-xam boobu nga xam ne moom la mag ñi yoroon te lépp bala di jóge ci alxuraan moom itam mu cay laabiri nit ñi bu baax a baax kon liggéeyal yàlla ci jaam ñi it di bunt boo xam ne ku ci taxaw la ngir di ci jàppale jullit ñi di ko ñaanal suñu borom dëgëral ko te kàttanal ko te bis bi itam nag nga xam ne lu mu fonk la di ko dundal saa yu ne di ci sonn di ci def waxtoom ak alalam ànd ko ak mbooloo mi suñu borom kàttanal ko ci mu am ci tawfeex ak ngërëmul way juróom wa ko daan dundal ak ngërëmul sëñ Massamba mi nga xam ne ci la soqi ko waaye nag ngërëmul sëriñ bi nga xam ne nag moom moo daan taxaw ci bis bi ak di ko digle di ci bind di ci wax waaye itam nag ndigalal yàlla suñu borom xamle gi mu xamle ne bis bi moom moo gën junniy weer te loolu lépp jar ko nag mboolem lu mu ci def ci aw yiwu nu ànd koog moom te dëppoo ci ak tawfeexi sëriñ bi noo ngi den rek sunu wëllëre sunu mbokk sëriñ Mbacke Madina moom sëriñ Dam Atta moom sëriñ Ibrahima Mbacke moom itam di wëllëreew suñu Abdou di sunu wëllëreew xanaa nu jox ko rek moom itam mu dolli ci ay kaddu nu tàggoog mbokk yi. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman waltuf bina wa xawina wa kun lana wa hablana wastan xitaama rabbana wa salliyan ala nabi wa sallimi waxdi bi ajati kulli muslimi mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen baalu àq te yeesal suñ kóllëre gi suñ diggante ak yéen waaye di ko jaar ci sunu bunt bi nga xam ne tey moo tax ñu ñëw fii di Cheikh Abdoul Wahab moom sëñ Modou Faty Khary kàddu yi nag xam naa dafa wax rek nañ ci barkeel waaye li ma tax lépp suñ xarit suñ mbokk Cheikh Abdoul Ahad Kam yi wax na ko te moo nu dàq wax te wax dëgg yàlla li ñu war a wax lépp wax noonu ko te ñun nag moom benn la bu waxee rek ñun mel ni ne ñoo wax. aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafi xalqillahi sayidina wa mawlana wa xabibina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallama tasliman kathira mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi fii ci kër Serigne Abdou Wahab Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadou Faty Khary ibnu Cheikh Massamba ci guddig laylatul qadr mu di ko dundal fii ci këram ci Jannatul Mahwa mbokk taalibe yëpp ñëw ànd ko ak moom ñu di ko màggal comme ni nga xamee ne noonu la ñu diggalee ñuy màggal guddi gi muy guddi gu am solo goo xam ne dafa sax ci alquran sax it ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam laylul qadar nag dafay guddi goo xam ne wax ay ngëneelam dana yomb lool ndax fekk gi ñu koy fekk ci alquranul karim suñ borom wax lan mooy laylatul qadr ak fekk gi ñuy fekk it ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu wax lan mooy laylatul qadr ndax ñaar yi lépp lu ñu layal ci lislaam bu fekkee ne fekkuñu ko mu am dalilul kitaab wala mu am dalilu sunna layal ko dafay nekk lu jafe laylatul qadr nag suñ borom moo wax ci alquranul karim ne inna anzalnahu fi laylatin mubaraka loolu dafay wane ne guddi gi guddi gu barkeel la waaye yemut foofu suñ borom waxaat na ci alquranul karim ne fiha yufraqu kullu amrin hakimin mooy guddi gi nga xam ne mbooleem jëf yi war a dox ci at mi ci bis bii la ko suñ borom di wàccee mu jógee min al-lawhil mahfuuzi dem ci baytul izza ñu sant ko malayka yi ñu di ko tasaare mu jëm ci jaam yi loolu day ab junj bu rëy rek buy wane ne guddi gi guddi gu màgg màgg la waaye yemut foofu boo demaatee ci suratul qadr da nga fay fekkaat it suñ borom subhanahu wa taala muy wax ne
inna anzalnahu fi laylatil qadr inna anzalnahu fi laylatil qadr loolu it ab junj la bu leer buy wane ne guddi gii nii guddi gu màgg la waaye it suñ borom yemul foofu waaye bi muy wax ak yonent bi alayhi salaatu salaam màggaayu guddi gi dafa mel ne yegg na ci mu koy wax ne ko yow de guddi gi li ci nekk ci ay ngëneel ak i njëriñ dafa mel ne sax xamoo ko loolu mooy wa maa adraaka maa laylatul qadr te yonent bi alayhi salaatu salaam ku xam mboolem ngëneel yi nga xam ne suñ borom def na ko ci guddi yi def ko ci awqaat yi def ko ci layaali yi ayyaam yi yëpp loolu yonent bi xam na ko waaye loolu aw waxin la ci balaaxa mooy wane ne lii ci nekk ci njëriñ lii ci nekk ci màggaay rëy na rëy goo xam ne foo ko takk romb na ko man ngay wax ak nit di ko wax ne ko masalan nga ne ko baaxaay gi ne ci sëriñ bi yow daa mel ne xamoo ko te fekk ne jubloo ko wax ak ñàkk xamam waaye li nga ko jubloo wax mooy baax gi ne ci sëriñ bi rëy na rëy goo xam ne foo ko takk romb na ko yonent bi alayhi salaam xitaab quraani bi noonu la suñ borom subhaanahu wa taala waxee ak moom waaye yëmu fa nag moom moo ko taarif moom suñ borom moo wax lan mooy laylatul qadr ci dëgg-dëgg ñu ngir nit ñi xam ko li ci ne ci ay ngëneel it moo ko wax tanazzalul malaikatu wa ruuhu fiha loolu wax yàlla la mu ne ko yemul ci màgg gii mu màgg waaye guddi la goo xam ne malayka yi dañuy wàcc tanazzalul malaykatu fi'lul mudaari' la te dafay tegtale al istimrar wal istiqrar dañuy wàcc benn par benn du ñu dog di wàcc di wàcc di wàcc waaye bu ñuy wàcc it wa ruuhu fiha Seydina Jibril alayhi salaam da ciy ànd mufassiruuna yi ñu bari sikki sàkk ne wax nañu ba xam ar ruux mooy kan waaye ar ruux buñ ko dee wax mooy Seydina Jibril alayhi salaam da ciy ànd waaye nag bi izni rabbihim loolu lépp ñu ngi koy defee ci ndigal si seen borom salaamun hiya hatta matla'il fajri buñ ñëwee it lan mooy seen yite ñoom malayka yooyu seen wàcc gi mooy dañuy wër ñi nga xam ne ay jaamikati yàlla lañu di dundal guddi comme nii ko sëriñ bi di defee sëriñ Abdou Wahab di leen ñaanal ak mucc goo xam ne saytaane mënta fexe ba yàqu ko boo demee it ci sunna su yonente bi alayhi salaatu wasalaam fekk nga sayyidatuna Aïcha mu nettali ne saa su fukki fan yi mujj yi yegsee yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafay takk ndiggam yee ak ay njabootam di dundal guddi gi kon loolu it iltamisuha yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne sayyidina Aïcha ne iltamisuha fi ashril awaqir min ramadan waaw ida daxala al ashrul awaqir bu agsee day shadda mi'darahu wa ahya layluhu wa ayqadha ahlahu loolu da nga ciy déggee ne moom it guddi gi daf ko daan dundal waaye sayyidatuna Aïcha laaj na yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko su ma dee dund ba laylatul xadar fekk ma ci kaw suuf anaan gan ñaan laa ci war a ñaan mu wax ko ne ko saa su yegg seeteer day wax ne allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni wala fa'fu anna loolu sunna la yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko wax sayyidatuna Aïcha ne ko dee ci ñaan waaye yemuñu foofu loolu muy li ci aju ci wàllu sunna ci xadis yi ci ñëw ak yooyu bari na lool ak yoon bi saa sam junj gim junj wax ne foo leen ko day seet fekk leen ko mu nekk ci yu tool yi du nekk ci lu mat mukk noonu it lañ fekkee sëriñ bi xadimu rasul mu indi ay way yoo xam ne nii lam ca tënk mooy bis bi weeru koor bis bu mu feeñ rek am na bis bu muy tollool boo xam ne nii bis bu tool lay nekk te bis boobu noonu moom lañ jàppale lu xadar nga xam ne fii ci Touba noonu lañ ko baaxoo defee waaye it waaye na ci ak xasida goo xam ne it alhamdulillahi al mujibi del qadar man qassana fadlan bi laylati qadar xasida googu it am na ay jàngat yu am solo ci am ndax baatub al mujib la jëfandikoo al mujib nag mooy suñ borom mi wuyu ak ñaan te madafira daai la waxaat ci biir madafira daai ad daai mooy aji ñaan al mujib ak ad daai ndax sëriñ bi day def lu muy way turu yàlla wa muy jëfandikoo dafay am importance dafay am sens bu rëy bu mu porté ci xasida googu noonu kon day wane ne guddi gu ñuy nangoo ñaan la waaye guddi gi it guddi la goo xam ne nii suñ borom dafa bëgg nit ki di ci ñaan loolu it du mën a jeex ba soxna May mu Mbàkke mu baax mi nga xam ne ci njaboot suñ Tuubaa la bokk doonte 1925 la gane àdduna nga xam ne bi sëriñ bi jógee daanaka ñaari at la am teewul ci 1950 taxawal na guddi gi di ko dundal ñëw wax ko Cheikh Mamadou Fadal indi fa ab reer Serigne Fallou it ñaanal ko mu nekk lu barke loo xam ne Touba fu ñu tuddee laylu xadar it xel yi dana dem ci soxna May waaye dana dem ci it Serigne Modou Fati Xarit mii nga xam ne tey doomam moo nekk fii di ko fi dundal nga xam ne moom it ba mu dalee dundal laylu xadar léegi wax nañ ne juróom-ñaar fukki at yi jàpp juróom-ñett fukki at mën na ci ren loolu it di wane ne lu rëy la nga wane ne moom it ku am ab cër la ci Serigne Touba ku am ab cër la ci Serigne Massamba la mu sosoon it tey mbooleem koo xam ne nii yaa ngi ci kër sëñ Touba ak foo mën a nekk xam nga ne waa kër sëñ Massamba am nañ ab cër bu rëy waaye rawatina sëñ Modou Fati Xari loolu nag moo sabab
mbokk taalibe yi ñëw fi daje ci suñu wóllëre suñu xarit suñu sëriñ suñu lépp di nit ku xam ne nii mënuñoo wax ci moom muy dundal bis bi fii ci këram ñuy ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu yàgg koo mën a def kullu am wa antum bi alf xayri nuyu ñëpp di leen siyaar wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi ginnaaw bi nuyu ñëpp di leen sant te di leen gërëm ci teewaay bi ci guddi Laylatul Qadr gi nii ci guddi Laylatul Qadr gi nii mu nekk guddi goo xamante ni comme ni ko suñu borom waxee ci alxuraan inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri xayrum min alfi shahri ne guddi gi nii moo gën junni weer kon nag boo gisee tey sëñ bi ñëw di ko dundal fii nii ci Touba Jannatul Mahwa woo mbooloon taalibe yëpp ñu nekk ci koñ beeg ak ñu nekk ci Dakar ak ñëpp ñoo fekk fii nii ñëw màggal ko ngir lan ngir waajuram ba Serigne Modou Fati Xarim Mbacké ibnu Cheikh Massamba Mbacké moom la sëñ Moustapha Mbacké taw Serigne Touba joxoon bis bi nii joxoo ko ci ndigal ngir moo koy màggal boobu ba tey nag saxuñu boobu ba tey nag di sax di ko màggal chaque année ba jëm tey ji nii sëñ bi di ko màggal fii di Jannatul Mahwa kon nag bu ko defee ñi ngi sant mbooleem taalibe yëpp di sant jëwriñ ñi mi Serigne Moussa Diop mi ak Serigne Jibi ak Serigne Meññ ak si Mbay Saaxu ma denn nii di leen sant bu baax nag ci teewaay bi ak ni ñu ko jëfee soo ba tey boo xoolee maam teraanga gi yëpp bëri na te sëñ bi ñëpp xam nañ ni maanaam joxe ñam doo ko mën ku ko xam seet boo xam Mbàkke rek xam na ni ku mën a teral gan la ku mën a beral gan la daf tamit ku fonk gan la ko guddi gi tamit da nga koy fas yéene dundal rek ba fajar incha allah rabbi am na ay kuréel yu fi nekk jàngatu xaside ñi ngi fi ñi jàng alxuraan tamit ñi ngi fi comme ni ko sëñ bi diglee rek ci loolu lañ sax di ko def di ko màgg ba fajar incha allah rabbi xam naa nag dañuy gàttal kàddu yi rek boo defee ñu jox sëñ Moussa mu yeggee kàddu yi li ci des waaw ñu leen sant bu baax di leen gërëm ok jërëjëf. kon nag ñu ngi jégaluwaat ci kàddu yooyu noonu bu ko defee maanaam dañuy amal yéene rek delluwaat fa ko sëñ bi digle woon mooy Daaru Karim incha allah rabbi bu déwénee incha allah rabbi di ñaan tamit suñu borom motel yéene yëpp di sant mboolem taalibe yëpp lépp lu waay def ren tey ji benn déwén nga gën koo mën fukk di ko ñaanal mboolem taalibe yëpp nag suñu borom suturaal ñu may ñu xéwal gudd fan wér gu yaram te musal ñu saytaane musal ñu ci cat ak làmmiñ lépp di ko ñaan ci bis bi tamit te bis bi tamit am nañ ci yaakaar te ni ko suñu borom fonkee ak ni ñu ko tuddee ci alxuraan ni ma xayru mina fi shahr moo gën junni weer kon lépp loo ñaan ci bis bi wala nga jëf ko ci lu baax suñu borom dana ko nangu incha allah rabbi di ñaan tamit yàlla dafa ñu xéwal gu bëri gudd fan ak wér gu yaram ba déwén incha allah ñu fekk ko te tal ko barke Cheikhul Khadim waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokk taalibe yi yéen waa kër sëñ Abdou Wahab Mbacké ñi ngi leen di ziar di leen jaajëfal bu baax ci guddik Laylatul Qadr bi nga xam ni ñun daayira bi ñu sëñ Abdou joxoon muy tasawudu sixaar dañoo sasoon ci li mu ñu digtaloon mooy ñaari bés yi muy màggal ak Laylatul Qadr tey nag Laylatul Qadr bis benn ci ñaar yooyu moo ñu fi dajaleel ñu koy màggal di ci sant bu baax di sant mboolem jëwriñ yi nekk ci biir Sénégal gi ci dëkk yëpp muy région yëpp ñu nekk fii représenté nañ leen muy 14 régions yëpp ñëpp teew nañ di tamit jaajëfal waa diaspora bi nga xamante ne ñoo nekk ci extérieur ñooñu aussi ñëpp ñëwuñu mais seen jëwriñ
Mbay Sakho teewal na leen bëgguñoo lim ñëpp nag ku lim juum baa doo matal waaye ñi ngi leen di xamal ni kontaan nañ sant nañu ñëpp sant nañ daayira yëpp tout tànk yi ba ci ñi ci kaw seen teewaay ci bis bi teew nañu teewaay boo xamante ni moom la sëñ bi digle mooy depuis ci ngoon ba léegi ñi ngi ci xasida yi di ko jàng fanaane ko ci bâche bi di ci nekk kon loolu mooy li nga xamante ni moo taxoon ñu sabab bés bi di ñaan yàlla lépp luñ fi ñaan mu doon njariñ dooleel taalibe yi dooleel mbokk jullit yëpp ñi nga xamante ni ñoo fi daje di sant gan yi nga xamante ni aussi ñoo jóge fenn fu nekk ñëw teewal jàppale sëñ bi ci bésam bi jàppale ñu ci ñu nit ci bésam bi di sant tamit ñi nga xamante ni ñooy soxna yi ñoom ñi nga xamante ni matale nañ lépp lu fi doon ci xéewal ci suba ba léegi ñi ngi ci di ko jox nit ñi ñu ciy barkeelu kon di wax ni bu loolu wee sant nañ ñëpp di ñaanal ñëpp di wax ni daal fa kontante yam mbégte yegg na fa sëñ bi tamit mi ngi leen di ñaax ngeen di gën a góorgóorlu ci bis yi nga xamante ni aussi moom la ñu bés yoo xamante ni moom lañ ñu jagleel kon pour bañ a guddal rek sant nañ ñëpp di ñaanal ñëpp di wax ni jëwriñ yi fi nekk ak ñi fi nekkul ñëpp gis nañ seen participation ci yëf yi gis nañ seen taxawaay gis nañ seen passé kon ñi ngi ñaanal sëñ Abdou Wahab Mbacké mu yàgg fi lool te wér ak mboolem taalibe yi Mbacké sëñ Touba. Sëriñ Modou Faty Khary mi ngi gane àdduna ca Njaaréem atum 1916 tolloog atum junni ak ñetti téeméer ak fanweer ak ñeent ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi bàyyikoo ci askan yu tedd waajuram bu góor di sëriñ Massamba Mbacké di rakki sëriñ Touba waajuram bu jigéen di soxna Faty Khary Diop moom Maxtar Anta moom Mor Khoudia Kumba moom Massamba Anta Ceebu moom Medoune Penda Buya moom Maxtar Ndumbe boo toppee waajuram bu góor mi ngi dellu ci Mam Maharam boo toppee waajuram bu jigéen mi ngi dellu ci Maxtar Ndumbe muy ñu xame ak mbaax ak ragal yàlla. dem nag Daaru Karim kër sëñ Fallu sëñ Modou Faty Khary gayni Faty Khary ma ci guy texe Cheikh Massamba si jiy wëlli ko wax wallaay ren la ci juróom-ñett fukki at ak ñett bañ ko daree màggal kenn du sëñ Modou Faty Khary dëgg la moom la sëñ Tuubaa ni ko woon yaral ay njanaaw bindal ko toqintal daana ñu jàpp nit mu feebar ñu indi ko teg mu ni dàqal ma xëtimee ñu ni xëtime nuus mu ni bopp ba kettet koo ko jóg dëgg la seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel maaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu